لا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. mbokk yi ma bokkal groupe soppey Cheikh Mouhamad Mahdi Ibrahima Niass maa ngi leen di nuyub lislaam fu ngeen man di nekk ci àddina bi di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi sant yàlla tabaraka wa taala mi ma kàttanal may ma fekkee ànd ak kàttan loolu talaata tey jii tolloog benn fan ci weeru février ci atam 2022 muy 2022. ñi ngi ñaan yàlla tabaraka wa taala mu yombalal ñu joxe darsu bi ci anamin bu leer ba ku koy déglu man ko dégg te ku dégg mën a jëriñu. yal nañu yàlla may loolu yombalal ñu ko may ñu fanu gudd wu ànd ak wér ak jaamu yàlla gu ñu nangu yombalal ñu nag tawfiq ak taysir ak najaax ci yëngu yeeg dal yi. seen mbokk oustaz Ibrahima Thiam la ma dellu si waat ci ëttu xam-xam bu am solo bii bëgg ànd ak yéen comme niñ daan àndee ci talaata bu nekk ci fukki waxtu ci suba ci téeréb Cheikh Ibrahima Niass bi tudd rafaul malaam aman rafaa wa qabada iqtidaan bi sayidil anaami. ñu jeexaloon ci talaata bi passé ñaareeli bunt bi tey ñu bëgg a dugg ci ñetteeli bunt bi. ñetteeli bunt bi lan la ci Cheikh Ibrahima tënk daf ci tënk ne yàlla tabaraka wa taala moom dong ak yonentam bi alayhi salaatu wassalaam waraluñ ci kenn ci nit ñi na ko fokk nga jël benn mazhab boo xam ne benn waaye ko indi fokk nga jël benn mazhab ci mazhabu boroom xam-xam yooyu di ko roy jébbal ko sa mbiram diina di ko ci roy wëlis keneen nag nga doyloo ko moom dong wëlis ngay làmb keneen wala ngay gëstu ci keneen wala ngay laaj keneen. loolu moom la Cheikh Ibrahima de leeral ci bunt bi ak li nga xamee ne jot nañ ko wax ci tànn benn mazhab bu bokkul ak ñeenti mazahib yi nga xam ne ñoo fi gën a siiw muy mazhab bi nga xam ne imam Malik moo ko indi ak mazhab boo xam ne Shafi'i yu moo ko indi ak mazhab boo xam ne Ahmad Abu Hanifa ak Ahmad ibnu Hanbal muy ñeenti mazahib yi gën a siiw. ndax nit am na sañ-sañ tànn beneen mazhab bu dul benn ci ñeenti mazhab yi loolu aussi danañ ko mën a xool lan la ci borom xam-xam yi wax mu Cheikh Ibrahima indil ñu ko ci bunt bi nga xam ne moom lañ bëgg a commencé tey. Cheikh Ibrahim ubbee wax ji nag ne fa aqulu maa ngi wax man Cheikh Ibrahim wa billahi tawfiq ci yàlla dong nag laa yaakaar mu dëppale maag ngër maaneem ndax moom yàlla tabaraka wa taala mooy jubal ku ko soob ci coobareem ak xéewalam mooy jubal ku ko soob ci siraatal mustaqim mooy yoon wu jub bi nga xamee ne ku ci teg sa tànk yaa nga jëm aljana direct boo faatoo ci coobarek yàlla tabaraka wa taala
loolu la Cheikh Ibrahima ubbee bunt bii muy bunt bu am solo ñu ànd kon jéem ko jàngat jéem ko nafar gëstu ko ba xam luñ ci mën a jëriñu. Cheikh Ibrahima mu ne wa qaala fi iqaazil wasnaan téere boobu tudd iqaazil wasnaan mu ne wax nañ ci wax joo xam ne dañu nettali ne qaala al alaama muhiddin arumi al xanafi mu ne boroom xam-xam bi tudd muhiddin wax na ñu nettali ko ci téere bii ñu wax léegi moom nag moom muhiddin waxam jim wax mu ngi ko wax ci benn leetar boo xam ne daf ca tënk lii ñuy wax walla lenn la ca lëm ca tënk ci lii ñuy nettali mu ne iltizaamu mazhabin min al arbaati laysa bi waajibin mu ne taqoo walla tënku ci benn mazhab ci ñeenti mazahib yii nga xam ne moom lañ fi tudd sànq nee na laysa bi waajibin ibtidaan duhut lu war loo xam ne dafa waroon démb déedéet duhut lu war mais nag bal yajuusu dagan na nag ci kenn ku nekk nga laaj leerlu ci benn mbir bu gaar ci yow nga laaj benn mufti muy benn boroom xam-xam mu gindi la boroom xam-xam boo xam ne yaa koy tànnal sa bopp mu doy la nga am benn xew-xew bu xew ci say mbir am nga dagan na ci yow nga laaj ko mu gindi la ca xew-xew booba nga jëfandikoo atte bi nga xamee ne moom la la atteel nga gërëm ko jëfandikoo ko kenn ku nekk am nga sañ-sañ boobu dagan na ci yow mais nag forcé wuñ kenn nag ne fokk nga jël benn mazhab ci mazahib yi nga xam ne ñeent lañ duhut loolu duhut lu war wante dagan na nag ci kenn ku nekk nga tànn boroom xam-xam bi la doy am nga benn jaaxle ci sa dund nga gëstu ko dem ci moom mu gindi la ca lam la ca wax mu doy la nga jëfee ko kenn ku nekk loolu dagan na ci yow mu ne kama kaana fi l quruni l fadila comme ni mu nekkee woon ci siècle yi nga xamee ne jàlloon na muy ay nit ñu baax dundoon ko mu nekkoon jamono ju baax ay nit ñu baax bokk dund ko ci saxaaba yi ak ñi nga xamee ne ñoo toppoon ci seen kaw loolu moo daan xew seen jamono ñoom nañ daan dundee seen diina lu leen ca lënt ñu xool kaleen ca doy booba yonent mu ngi dund ñu dem ci moom mu gindi leen bi fi yonent jógee ñu dem ci saxaaba yi bañ fi jógee ñu dem ci taabi'oon yi kadalika noonu ñu daan def ci démb ja nag ba léegi dagan na ci nit ki mu def ko radiyallahu anhum mu ne haza mazhabul jumhur lii kat mooy mazhab bi nga xamee ne li ëpp ci borom xam-xam yi ci lañ nekkoon démb loolu lañ wax te moom lañ daan jëfee mu ne waxtaarahu al imam ibnul hamam mu ne imam ibnul hamam bi nga xam ne mu ngi tudd taqiyuddin ibnul hamam tudd suleyman bun muusa kooku moom it loolu la tànn ci la nekkoon moom la daan digle moom la daan def ndax saxaaba yi ci loolu lañ nekkoon taabi'oon yi ci loolu lañ doon nekk ci lañ nekkoon doon ci dund mu ne wa nuqila an saaxibi al aqdi al farid mu ne toxaleef nañ jëlee ci borom téere bi tudd al aqd farid mu jëlee ci nawawi moom it mu dëgëral taxawaay bu mel noonu ak wax jooju xaysu qaala mu wax pour dëgëral taxawaay bu mel nii mu ne wallazi yaqtadihi dalil mu ne li nga xamee ne tegtal bu wér dana koy waral mu ne laa yalzam mu ne kenn digaluñ ko mu taqoo ak benn mazhab rek kese du loolu lañ ko digal bal mais li fi nekk nag am na sañ-sañ yastafti mu laaj
leerlu ku ko soob ci boroom xam-xam yi ak ki nga xamee ne dëppoo naag gis-gisam ak xalaatam mu laaj ko la ko lënt ci wàllu diinaam mu gindi ko ca mais nag duhul ne dafay topp di gëstu koo xam ne moo koy yombalal mbir mi koo xam ne wóor na ko ne dafay jokkook moom pour leerlu ci moom wàllu diinaam waaye gëm na ne lam koy wax daf ko koy yombalal loolu waxuñ ko loolu déedéet mais am na sañ-sañ nag tànn ku ko gindi ci wàllu ay jaaxle yum am ci wàllu diinaam ndax kat amaan na ki nga xamee ne moo koy tere dafa amul confiance ne buñ ko bàyyee ci liberté moom waa ji dana tànn boroom xam-xam boo xam ne dëgg dong la koy digal du ci xool lu neex bakkanam ak lu dëppook intérêt am loolu moo tax ñu bëgg buy tànn ka muy laaj wàllu diinaam di leerlu la ko jaaxal ci wàllu diinaam na nekk boroom xam-xam bu màndu boo xam ne bii dana ko gindi ci façon boo xam ne du ci xool intérêt am mais da ciy xool li diina santaane mu digal ko lim tere mu digal wax ko mu man ko bàyyi mu ne nag warasamal muhaqiquuna muy boroom xam-xam yi nga xamee ne dañuy gëstu di saxal dëgg di wax dëgg liñ jot a wax mooy wute googu nga xam ne am na ci koo xam ne nit simple la al insaan al aadi koo xam ne àllawaam soriwul xam-xamam soriwul am na wute bu am ci taxawaay bi ñu war a xool ci moom ñu ne hal lahu mazhab ndax moom il faut kooku dafa war a ut mazhab bu mu tànn wala dañ koy bàyyi rek du tànn benn mazhab di laaj mbiram diinaam rek ku ko soob tey kii moo ko soob mu dem leerlu ci moom ay mbiram ëllëg këlee ko soob dañ koy bàyyi muy dund ci noonu wala moom fokk mu tànn mazhab bu muy tënku ndax àllawaam soriwut lu mu bëgg a xam fokk mu tënku ci mazhab boo xam ne ci foofu lay dellu ñu leeral ko kon da ngay gis ne al muhaqiquun yi dëkk wute boobu am ci gis-gis yi ki nga xamee ne al insaan aami la mooy koo xam ne àllawaam soriwut ndax fokk ñu bu am mazhab bu mu tënku wala dañ koy bàyyi rek du tënku ci benn mazhab lu ko ñor ci wàllu diina mu gëstu ko leeralal lam ko wax mu jëfandikoo ko loolu gis-gis la lenn ci boroom xam-xam yi saxal nañ loolu am ñeneen ñu ne déedéet ñu saxal geneen wàll ga loolu wuute la ñu continuer ànd ak Cheikh Ibrahim mu ne qaala al alaama ibnu xajar boroom xam-xam bi nga xam ne mooy ibnu xajar wax na wax ji mu wax mu ngi ko wax ci tuxfa téere bu tudd tuxfa wax ji nag mu ngi ko toxalee jëlee ko ci beneen boroom xam-xam bu tudd harawi kooku mu wax mu ne mazhabu asxaabina mu ne ngër gi nga xamee ne ci la suñu saxaaba yi nekkoon démb ak ñi toppoon ci seeni kaw ñuy taabi'un yi ñoom dañoo gis ne al ammi mooy nit ku simple koo xam ne àllawaam sëriwul kooku ñu ne la mazhaba lahu kooku du am mazhab boo xam ne daf cay tënku rek yaani mazhab muayyan mazhab boo xam ne bu ràññeeku la mu tënku ca rek taqoog moom des ca daa'iman du ca jógee ñoom dañ ne waa ji def na loolu kooku amul mazhab nit ku simple xam-xamam soriwut àllawaam soriwut dañ koy bàyyi bu mu tënku ci benn mazhab muy gëstu xam diinaam ci boroom xam-xam yi nga xamee ne ñoo dund ak moom jamono mu ne wa fi qalaaidi yaqshir ci téere boobu buñ demee it lañ fay fekk wax joo xam ne dañ ne wala yalzamu ñu ne du taqoog benn mazhab mooy al ami yi
du tënku ci benn mazhab bu ràññeeku nee nañ li gën a wér daal mooy loolu buñ demee ci mazahib yi dañuy fekk ne al ammi yi la mazhaban lahu kooku amul mazhab bu muy tënku dañ koy bàyyi rek lu ko lënt ci diinaam mu seet ko ko gën a jege te mu doy ko mu dem laaj ko mu gindi ko mu continuer jëfandikoo lam ko digal loolu moom lañ jëlee ci ibnu xajar biñ ñëwee ci xalaayidul yaqshirin moom la boroom xam-xam yi waxaat foofu ci téere boobu bu ñu ñëwee ci iqaaz téere bi tudd iqaaz ñu ànd ci Cheikh Ibrahim mu ne baada zikril xilaaf mu ne gannaaw biñ tuddee ne wute gi am ci liñ jot a nettali ci wàllu am mazhab ak ñàkk mazhab lañ fay fekk ci iqaaz mu ne laa yalzamuhu mu ne mazhab kooku du taqoog benn mazhab wa huwa sawaabul maqtuu loolu mooy dëgg ji nga xamee ne lu wér li nga xamee ne lu dagg la amul werante amul xel ñaar is la waajiba illa ma awjaba allahu wa rasuluhu ñu ne kat ndax amul dara lu war nit ki lu dul la yàlla waral ci moom ak la yonent yàlla muhammad alayhi salaatu wasalaam waral ci moom loolu dong mooy li war amul leneen nag lu fay ñëw di war ci kawam lu dul li yàlla waral ci kawam ak la yonent bi waral ci kawam te ñu ne walam yujibillah yàlla waralut moom ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci kenn ci nit ñi mu jël benn mazhab bu benn waay ci xeet wi di ko roy ci wàllu diinaam tënku ca rek walis beneen mazhab loolu yàlla waralut ko ci kenn yonent bi it waralut ko ci kenn mu ne waqad intawat al qurun al maadiya al fadila mu ne maas yu bari muy maas yu baax a baax yu gën yi jàll nañ fi ci wàllu histoire l'islam te biñ jàllee dem dañoo dañ tënkuñ kenn ci benn mazhab askane ko ne ñooñu ñoo ko tënk nit ñi déedéet maas yi jàll yépp ci saxaaba yeeg taabi'un yi tënkuñ benn doom aadama na ko foog nga tënku ci mazhab bii amuloo sañ-sañ laaj keneen beneen boroom xam-xam bu bokkul ci mazhab boobu loolu maas yi weesu defuñ ko woon te maas yu baax la ñu gën lool kon askane luñ leen lu mel noonu mu ne bal li fi nekk mooy lan mu ne laa yasixu lil ammi ki nga xamee ne nit simple la àllawam guddut wérut ci moom ne fokk mu jël benn mazhab même bu ko jëloon nit jàpp ca duhul ne daf cay tënku rek amul sañ-sañ laaj beneen masala ci beneen mazhab ndax mën na am bu laajee ci mazhab bi mu nekk masala ba xaw a jafe ci moom amul sañ-sañ génn mazhab ba loolu kenn tënkul ci kenn bon mu ne li anna al mazhaba innama yakunu liman lahu nawu nazar mu ne ndax mazhab kat ki koy mën a am mooy ki nga xamee ne am na qualité mën a xool ràññee xam mën a tegtalu ci alquran ak sunna ba nga xamee ne bu xoolee mazhab bi dana ca mën a jàngee lu bari man ko méngaleeg la nekk ci alquran mais man ko méngaleeg la nekk ci sunna waaw bu ñu continuer ak Cheikh Ibrahim mu ne mazhab ki nga xamee ne moo ko war a am mooy koo xam ne dafay jàng na téere yi nga xamee ne làmboona bànqaas yi aju ci mazhab bi nga xamee ne ci la jàpp mu xam fatwa yi nga xamee ne boroom xam-xam yu nekk ci mazhab bi indi nañ ko ci xew-xew yi jamono yi xew
fatwa yi nga xam ne élimaan ba jiite mazhab ba indi na ko ca leeral ko ak ay waxam kooku moo am sañ-sañ jàpp ci mazhab mu ne nag ku melul noonu ku melul qualité bu mel noonu ku ca mënta yegg amul sañ-sañ wax ne ana malikiyun masalan wax jooju muy wax ne moom ci ngëru Maalik la nekk du ne wax jooju rek daf koy def mu nekk Maliki dëgg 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 ndax bu xamul mazhab ba la ca nekk la ilimaanu mazhab bi indi comme ay fatawa ay gindi ay leeral ci masail yi doomu aadama di jànkuwante ci dundam boroom xam-xam yi topp ci imaamu mazhab bi indi ko ca manta ràññee loolu kooku manta wax ne man maliki la bu ko waxee it du tax mu nekk maliki fekk matalut charte yële nga xam ne jàng na xam na mën a ràññee waaw bu ko waxee it loolu waxi caaxaan la rek ju teguwul fenn mu ngi mel ni rek Cheikh Ibrahima mu ne kaman ka xawli mu ngi mel ni waxi koo xam ne laa yadri naxu jàngul grammaire xamul ko ñëw ne ana nax yu ne man ku jàng grammaire laa bañ may askee ne dégg naa grammaire lool wax ja muy wax ne moom xam na ko te xamul ko du tax mu nekk ko naka noonu kii ne maliki la it te fekk xamul ngëru Malik jàngul ko xam la ca imam Malik indi comme ay fatawa ak borom xam-xam yi nekkoon ci mazhab bi kooku du tax mu nekk maliki woote gi mu ko woote rek du ko def mu nekk maliki mu ne fal ammi doomu aadama bu simple bi nga xam ne allahwam soriwul ñu ne ko mu ne laa yatasawar annahu yasixu lahu mazhab mu ne duñ xalaat daal ne kooku daal ndax dana wér mu am mazhab bu mu yor bu mu jàpp waaw même bu jébbalu woon ci loolu it taxul mu war ci moom mu tënk ci mazhab boo xam ne bii xamul la ca nekk mu ne wala ahad min al xalq amul kenn ci mbindeef yi koo xam ne war na ko mën a def loo wala moom mu defal ko boppam déedéet mazhab daal boo xam ne benn boroom xam-xama ko indi leer samp ko bala nga ciy jàpp dégg nga di jëfee ay waxam dafay fekk nga xam waaw di jëfee ay waxam bàyyi fi waxi ñeneen ñu dul moom sañ-sañ boobu kenn amul ko ndax moom li ko war rek mooy bëgg na xam na ut ku ko dimbale mu xam mu ne bu fekkee ne alxaami bi dafa doyloo benn mazhab lu doyloo waxi borom mazhab ba su ci waxi keneen beneen borom xam-xam mu ne loolu bidaa la boo xam ne waaw bidaa bu ñaaw la nee na xadd bidaa la boo xam ne dafa xew ci nation bi mais nag lam yaqul biha ahadun min aimati l islam mu ne amul nag kenn ci élimaanu lislaam yu démb yi ku ko wax wala ku ko santaane dé ñoom nag mu ne wahum ñoom élimaan yooyu ala rutba ñoo gën a kawe darajaak maqaama ñoo gën a màgg dayo hit nag ñoo gën a xam yàlla gën a xam yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñoom ñoo gën a xam nit ñëpp ñoo leen gën a xam yàlla nit ñëpp ñoo leen gën a xam yonentu yàlla muhammad alayhi salaatu wasalaam te ñoom tënkuñ kenn ci nit ñi wala tënkuñ nit ñi ñoom ñëpp tënkuñ ci kenn na la saxal ci mazhab tel bul ko quitté bul leer ci beneen borom xam-xam bokkul ci mazhab bi waaw force wuñ kenn na fokk nga tënku ci ngëru ñeenti ngër yi nekk fi nga xam ne mooy yi gën a siiw waaw mu ne mu ngi gën ci yàlla fiya lillahi al ajab mu ne kéemtaan na lool mazahib yi nga xamee ne ashaabu rasul yi àndandoo yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñoo ko fi indi woon
mazahib yooyu yëpp dee na bu yàgg. mazahibu taabiin yi ñi toppoon ci kaw yonent saxaaba yi toppoon ci yonent bi ñoom it seen mazahib yi dee na. ñi toppoon ci ñoom ba saairu aimatil islam mbooleem elimaanu lislaam yi nee na seeni mazahib dee na. wa batalat jumlat ila mazahib arbaa mu ne mazahib yooyu yëpp jógee na fi ba mu des ñeenti mazhab yi nga xamee ne mooy ñeenti ngër yi gën a siiw yooyu ñooy yi nga xam ne ñoo fi des baynal a'immati wal fuqaha moo fi des ci diggante élimaan yi démb yeeg yi fi nekk tey ak boroom xam-xam yi nga xam ne ay fuqaha lañ. mu ne nag wa hal bi zalika qaala ahadun min al a'imma aw daa ilayhi mu ne ndax ci loolu kenn ci a'imma yi kenn ci élimaan yi wax na loolu wala woote na jëmee ci wala àdduna benn kaddu boo xam ne dafay tegtale woote jëmee ci loolu mu ne li nga xamee ne awjabahu llahu wa rasuluhu ala sahaba wa tabiina wa huwa allazi awjabahu ala man baadahum ila yawm alqiyama mu ne li nga xamee ne nag yàlla tabaraka wa taala moo ko waral yonent yàlla waral ko ci saxaaba yi ak taabiin yi toppoon ci saxaaba yi nee na loolu mooy war ci ñi topp ci ñoom ba yàlla lalli suuf si ba yowmal qiyaama li waroon démb ci saxaaba yi ak te yàlla waral ko ci ñoom yonent waral ko ci ñoom ak taabiin ya toppoon seen kaw ba jamono bii loolu mooy war dara du ca soppeeku ba yàlla lalli suuf si loolu moo fiy nekk du soppeeku duñ ko wutaleeg leneen dara du ko remplacer même kayfiye bi bu wuutee dayo bi wuutee du tax loola soppeeku day continuer di war daa iman. kon fii la ñuy jeexalee darsu bi tey di ñaan yàlla tabaraka wa taala mu may ñu dégg ak topp. darsu bi xaw na gudd tuuti ga waaye bunt bi moo ko tàmbali bi moo ko joxe moo ko laaj moo tax ñu doxalee ko noonu. seen mbokk Oustaz Ibrahima Thiam moo leen doon defal dars bi di ñaan yàlla tabaraka wa taala mu fekk ñi ci ñun ñëpp jàmm ak salaam ak wér ak gudd fan ak jaamu yàlla gu ñu nangu. maa ngi ziyaara mbokk yëpp fu ñu mën di nekk di ci jiital suñu sëriñ Cheikh Mouhamad Mahdi Ibrahima Niass di ko ñaanal yàlla tabaraka wa taala at tawfiq wa taysir wa najaax ci xarakaatam ak sakkanaatam di ko ñaanal mbokk yi nekk ci groupe yëpp ay góor ki jigéen ay mag ki ndaw wa dumtum ala xayrin ba beneen jamono insha allah yal nañ ko fekkee ànd ak wér ànd ak tal wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu